dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yu bari ña nga ca téeméeri fan yu njëkk yu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ba tey Sud Quotidien ca la bokk boobaleb yéenekaay xool ni Diomaye yore réew mi gis ne téeméeri fan yooye sumb na ci téeméeri sànc waaye yéenekaay yu Madiambal Diagne bi Le Quotidien li mu gis mooy ci téeméeri fan yooye amul benn coppite bu fi am projet sans rupture la yéenekaay bi wax journal bi ne ndax njiitu réew mi premier ministre ba tey ña nga ca hôtel ba yéenekaay bi ne audit justice diplomatie mooy seen chantier yi gën a mag waaye téeméeri fan yooye Le Quotidien bu Madiambal Diagne nee na Sonko daa nuur Diomaye ci lëndëm Sonko Diomaye mooma makee ki ñooñam ña ngay dal ci seen kaw ca Les Échos yéenekaay bi ne téeméeri fan yi ñu def ci bopp réew mi moo jeexal état de grâce maanaam la ñu leen doon muñal opposant yu bees yooye neenu président de la république premier ministre moo ko làq fi mu ne kenn gisul Diomaye Sonkoy def mooy dindi mooy nas mooy nocc te Sonko mooma nee nañu mën-mënam dese naa leer ñoom makey wax ba tey neenu itam Diomaye ak Sonko mënuñoo naviguer maanaam mënuñoo dawal gaal gi waaye li ci gën a doy waar mooy kenn xamul fu nu jëm amuñu cap amuñu direction ñu des ca booba lépp journal bu Mamadou Lamine Diante di joxoñati Aïda Mbodj ci ñàkk a doxub coalition Diomaye président ca booba lépp journal Mamadou Lamine Diante ma doon coordonné booba lépp coalition ne daal fi mu ne groupe WhatsApp bi képp ay dox te képp ku ci wax lu neexut Aïda Mbodj ñu seppi la ca Diante ne ña fay yëkkati kàddu yépp fi mu ne mooy ñiy wax lu ko neex moom Aïda Mbodj mi mel ni doomu buur Pastef sax Diante nee na dañu koo tegee wet ndeem njeng kenn ci jege ñaalay Aïda Mbodj weddi loola ba tëdd ca naaj ba ne benn nit dong la ñu génnee ci booba lépp groupe WhatsApp dolli ci ne liy dëgg mooy Mamadou Lamine Diante amul sañ-sañu songu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moo tax muy wër-wërloo di dal ci kaw Aïda Mbodj booba jamono ca laas APR ngay dal ci kaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye di natt téeméeri fan yi ñu def ci bopp réew mi téeméeri fan yooya laas ne moo waral sax njiitu réew mi dana dajeek taskatu xibaar yi samedi bi ñu dëkmal ndaje mooma nag yéenekaay bi ne narta doon luy yomb Walf Quotidien ne li narta yomb kay mooy contrat yi ñu bëgg a tëggaat maanaam renégocier ko yéenekaay bi jox ci kàddu professeur Patrice Badji muy joxoñ la ca mën a doon gàllankoor maître Baboucar Kane naan Sénégal amul benn chance expert bi di Jean Ndiaye joxoñ li naan clause de force majeure fii ak ñu cay àgg enquête ne li ñu war a lijjanti dëgg kay mooy déguerpissement yi yéenekaay bi ne tàng na jër ci yenn gox yi daanaka ab bombe ambulante la maanaam bombe buy dox journal bi yeggee ñu noona jàppante ya amaatoon démb Sandaga gannaaw ya amoon Colobane tey xeeñ Kër Massar ak Tëngéej yor bi ne Dakar Plateau moom pëccëxoona yéenekaay bi ne foofa daanaka tàq na Aliou Ndoye ak marchand ambulant ya mayante wuñ dara ca l'informateur Aliou Ndoye di dëggal ne du maye dara ndax ma nga naan ca booba lépp journal duma ci deltu ginnaaw jàppante ya am démb ma ngi koy ñaawlu te yëkkati ay tuuma dolli ci sàkku ci fukki commune ak juróom-ñeent yu Ndakaaru ñu ànd defab say xeex incivisme bi ne ci capital bi tribune naan buñ ca noppee it nañ xeex ñàkk ndax mi ngi gën a am doole ci réew mi yéenekaay bi ne secteur informel bi mi ngi ciy jafe-jafe sàq itam dara neew ci yéenekaay bi ne ñàkk gaa ngi gën di xuus ci Sénégal googal Le Soleil ne am na défi yu bare yu mu war a relever ngir mën a jot ci droit de tirage spéciaux yu FMI yéenekaay bi fàttali pàcc gu néew gi njagleeloon Afrique ci jamonoy coronavirus ci droit de tirage spéciaux yooya journal bi ne 650 milliards ya FMI génnee woon jagleel ko ña bokk ca moom Afrique la mu ca jotoon mooy 33 milliards maanaam 5% ci boobaleb koppar journal bi ne Sénégal nag am na taxawaay bu mu war a am défi yu mu war a relever ngir séddale gu gën a mucc ayib jëm ca lañ leen di jox moom ak yeneen réewi Afrique yi Serigne Bassirou Gueye njiital OFNAC jamono jooja ca Vox Populi ma ngay joxee xabaar ci doole yu bees yi ñu jox OFNAC ngir mu mën a wañ loxo ñenn ñi muy fàttali ne OFNAC mooma léegi mën naa sax def nit ci garde à vue mën na itam tëj alalu jàmbur teg ci loxo te loola nee na lu ama am solo la ma ngay xibaar itam ne ñenn ñi bokkoon ci nguur gi fi jóge ña ngay wéy di ñëw di def seen déclaration de patrimoine gannaaw ministre yu bees yi ko def nag l'indépendant ne OFNAC fi mu ne ci directeur généraux yi la jublu ma nga leen di ñaax ci ñu ñëw def seeni déclaration de patrimoine maanaam wax seen am fu mu toll waxtu woowa source a di ñu wax fi coowal déclaration de politique générale bi toll crise ba ca assemblée nationale yi yéenekaay bi ne ma ngay waaj a am saafara ndax président Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Mame Diop yéenekaay bi ne ñoo ngi waxtaan gisee nañu àjjuma bi ñu weesu ngir xool naka la ñuy defaree boobale règlement intérieur ngir premier ministre Ousmane Sonko mën a dem janoog député ya le témoin booba jamono naan député yooyu it président Bassirou Diomaye Faye dana leen soxla jëm ci constitution bi ñu bëgg a xoolaat yéenekaay bi ne conseil des ministres bi weesu njiitu réew mi wax na ci ay coppite yoo xam ne war nañu koo indi ci constitution bi journal bi laaj ndax référendum lay def wala assemblée nationale lay jaar yéenekaay bi ne bu mu ci mën a doon dina soxla waa Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba mi nekkoon candidat wu Benno Bokk Yaakaar booba ci élection présidentielle bi nu weesu l'observateur ci moom la xëy gis ne daa wàccee loxoom ñu ne Amadou ci discrétion la mës a dox loola nag yéenekaay bi ne mën naa doon njariñ waaye itam mën naa doon lu koy gaañ Amadou Ba mooma ca bis bi le jour Robert Bourget ngay dëggal ne Pape Alé Niang seetsi
si na ko. moom Robert it nee na Sonko ak Jomaay ay élève am la ñu woon mësta wax lu ñaaw ca ñoom. digganteem ak Macky nag daa mel ni ma ngay bëgg a ñaaw ndax xamle na ni Macky Sall woowu ko. moom it nee na demoon na Maroc waaye jéemu koo sax gis. Karim Wade miñ naan boobaak léegi day ñëw te kenn gisu ko. bis bi le jour nee na yéegle nañu ne léegi tey mu teew ci Ndakaaru. journal ba tuddee loola l'épreuve du soppi yéene kaay bi ne waaye fi mu ne Pastef dafay moytu bu baax a baax parti démocratique sénégalais. Doudou Ka moom waxuma la moytu waaye génn na sax APR critique gënu ko xibaar ne ministre ba woon yoonu boppam la jël. libération nit ñi jël seen yoonu bopp dëgg kay mooy ñuy toppatoo prise en charge agent de l'état yi diggante 2014 ak 2018 yéene kaay bi ne ñaar fukki milliards jëfandikoo nañ ko te amul benn contrôle kenn xamul fu boobaleb xaalis jaar. journal ba ne section 60 bi nga xam ne direction de la solde moo koy doxal te mu war a gérer yooyele dépense gars yi dañu koo contourner maanaam dañoo wiiri jaar feneen noonu nañu ko doxalee nag yéene kaay bi ne cour des comptes ñaawlu na ko ndax nee na day tax kenn du mën a xam xaalis booba fan la jaar du am benn traçabilité boobaleb journal yi dina wax clinique radar na ko gaayee jàppee ci forot yéene kaay bi ne cour des comptes yi joxoñ na yeneen convention yu état xaatimoon ak hôpital polyclinique bu Rabat hôpital assistance publique bu Paris hôpital international Cheikh Zayed Perpétuo Socorro ay convention yoo xam ne journal ba ne la ca waroon a ne newu ca kenn du xam nooy xayma waaye it nooy nattee yëf ya waxtu woowa ca l'informateur ña nga ca ñaari milliards yenu lubal ca caisse de sécurité sociale syndicat bi di SAT2S wax ca moomale mbir joxañ itam fay yi am ci système bi ba tax ku bëgg a sàcc yomb la tax yenn yi mën faa xew ñu jeexal ak xew-xewu tiis bi nu libération yegge ne ab gaal bu jóge Sénégal yeboon ay migrants moo teer ca El Hierro indaale ñaari nit ñu faatu ñu taxaw foofa ñaanal leen kenn la jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.